asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen rubrique plante de la semaine plante de la semaine nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy tradipraticien xam-xamam jëm ci wàllum gàncax yi faj gi ñuy faj doomu aadama yi. tey nag dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy papaya lañ bëgg a xam professeur maanaam ay njëriñam ci wér-gu-yaramu sénégalais yi. ak façon bi nga xam ne moom lañ ko mën a jëfandikoo ba mu ñuy apporter wér-gu-yaram boobu. salaamaaleykum sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee ci papaye rek. fruit la bu bëri njëriñ boo xam ne ay vitamine la bëri vitamine C vitamine A. am na fer am na zinc ak yu demee noonu. donc baax na aussi ci wàllu xol ñi nga xam dañu am problème xol ak yooyu demee noonu. ma fàttalee rek comme li ngay wax Pape ñu bëri dañ may sonal. ñi am jabet naa ma ndax lii baax lekk gu nekk dañ ma koy laaj maanaam finalement dañuy gis ko am jabet naa la ndax lii baax na keneen woo la fële ndax lii baax na ci hépatite ndax lii baax na finalement da ngay sonn. donc mooy ni nga ko waxee rek buñ ko doon bàyyi vocal daal dina tane. mais toujours damay faral di wax rek démb am na ko wax ma ne ko lépp lu ngeen may laaj waxtaane nañ ko ci vidéo yi. nañ ñu dimbali rek ñu demaat ci vidéo yi seetaan ko. nit ki li mu soxla rek na ko tàpp ci vidéo yi rek waxtaane nañ ko. numéro bi pour rendez-vous la. waaw yenn saa dama koy wax nit. mais da ngay amaat kersa parce que te mu ko yaakaar ni da nga ko bañ a tontu wala dara. soo ne ko demaatal ci vidéo yi. dafa may laaj question ma ne ko demaatal ci vidéo yi day yaakaar leneen la. fekk day naa leen vidéo yi dañoo jël suñu temps. dëgg la ñëw toog suba ba ngoon def vidéo. gëstu ci avant préparer ko avant xam li ñuy wax bu baax. leeral ko kooku du bokk ak nga woo ma fekk maa ngi dawal wala maa ngi toog ak nit. nga ma nangam la ma la cay wax li ma lay wax ci vidéo yi sax moo gën a. concret c'est vrai donc nit ñi foog ñu bàyyi loolu. te li nga wax ci vidéo yi nga koy waxaat ba moytul. waaw moom rek nga koy waxaat ba mu demee noonu te non vidéo yi sax ngay gën a détaillé. vidéo yi lañ gën a détaillé parce que kay dina fekk nga yaa ngi jàpp. da nga koy brefal nii rek mu dem da ngay yàkkamti waaw. donc nit ñi liñ soxla rek. ni ko Pape di waxee toujours nañ bind Ousmane Ndiaye. bind garab gi ñu soxla wala ñu bind Ousmane Ndiaye bind feebar bi jeex na. jëlul sax nga may woo. dëgg la waaw. dëgg la donc bu ko defee noonu lay demee. donc bu ko defee papaaya baax na ci ñi amee xol bi met mais fi ne nit di la waat naan la ndax papaaya baax na ci am xol ndax papaaya baax na ci jabet ndax donc finalement mais yàlla baax na donc moom it day renforcer le système immunitaire day faciliter la digestion maanaam nit ki bu koy lekk day gaaw di digérer bu baax a baax baax na su ci constipation ñi nga xam dañuy seere donc bu ñu jël papaay bu ñor bi di ko lekk tamit baax na si ñoom bu fekkente ne ci wàllu doom bi la sax ñi nga xamante ne dañoo amee saan ak yooyu doomu papaay bi mën nañ koy lekkaale ndax baax na ci ay saan ak yu demee noonu donc baax na ci diabétique yi ñi am diabète mën nañ koy lekk parce que moom dafa amul sucre bu bari donc moom it mën nañu lekk papaaya bu fekkee papaay bu ñorul bi waxoon nañ ko fii bu ñorul bi baax na ci lu mel ni diabète ñi jam diabète mën nañ koy utiliser ñi amee hépatite bi moom ñu bëri ñi seetaan émission hépatite bi yàgg nañ ko utiliser papaye bu ñorul bu verte baax na ci ñi amee hépatite baax na aussi ci ñi amee diabète mën nañ koy utiliser ñi nga xam ne dañu amee ay règles douloureuses gi demee noonu papaye bu ñorul boobu tamit baax na si ñoom ñi nga xam ne duñu digérer aussi papaye bu ñorul boobu bu verte bi baax na si ñoom donc noonu lay demee mën na buñ koy lekk papaye aussi baax na ci li nga xamante ni mooy wàllu yaram maanaam der day maanaam ñiy def cosmétique mën nañ ko utiliser ay masque ak yu demee noonu wala ay saaboog yu demee noonu yooyu yëpp donc papaya baax na ci yaram da koy rendre waaw da koy defar mu baax mu rafet ñi nga xam ne dañuy amee ay acné ay picc kanam ak yu demee noonu papaya yooyu baax na ci wala ñi nga xam ne dañuy amee ay cicatrices sur le plan cosmétique ñi nga xam ne dañuy utiliser cosmétique dëgg-dëgg papaya fruit la boo xamante ni dañ ko ciy utiliser ci wàllu saabu ci wàllu masque ci wàllu crème ak yu demee noonu parce que day renforcer peau bi da koy lii salaat day dundal deru yaram donc yooyu aussi papaya bi baax na ci Pape macha allah loolu am na solo de loolu moo am na solo trop ñu gën ci bàyyi xel léegi nag moom ci wàllum en dehors doom bi xob yi loolu ci mën a may xam naa kii bi tronc moom ñu bàyyi noonu mais xob yi waaw xob yi tamit baax na ci lu bari bari seen kër yi te duñ ko jëriñoo quoi waaw xobi papaya sinon mën nañ ci defaat émission sax mais baax na ci ñi am diabète mën nañ koy utiliser ñi nga xam ne dañu amee tension bu yéeg mën nañ koy utiliser ñi nga xam ne dañu amee problème mu asthme ay dënn ak yooyu wala ñi nga xam ne dañuy amee infection tamit mën nañ koy utiliser même diabète bi noonu la ci baaxee donc ñi nga xamante ni même dañu amee problème mu ay biir buy méttee yu demee noonu papaaya xobu papaaya baax na ci même ñi nga xam ne dañu amee infection ak yu demee noonu xobu papaaya boobu tamit baax na ci donc moom bëri na lu muy faj
d'accord kon loolu xam naa dinañ ci def vidéo boppam incha allah ñëw ci xob yi kese waaw xob yi moom bëri na ñu defaat ci vidéo gën ko leeral d'accord ñu bañ ci ñëw ci vidéo bi guddal comme dañoo ñëwoon rek ci papaaya bi ci boppam kon loolu am na solo professeur bu fekkee am na loo ci bëgg a doole ñu tëjee ko vidéo bi jox ñi ñuy suivre rendez-vous ba vidéo bi di ñëw nga xam ne dañuy bëgg a ñëw ci ñi nga xam dañuy gént maanaam di jugal wala di sëy wala yu demee noonu donc waaw ba Pape bu ko defee li ñuy wax rek papaye moom dafa nekk garab goo xam dafa bëri njariñ donc ci wàllu santé doomu aadama moo xam ci doom bi la comme ni nga ko waxee ba ci reen bi ba ci xas bi ba ci xob yi donc mais li ñu indi woon tey rek li ci ëpp rek mooy doom bi njariñ yooyu yëpp nit ki mën na koy am donc nit ki mën nañ koy utiliser di ko lekk lu baree bëri bu dee papaye bu ñor bi te daa neex waaw dafa neex papaye moom dafa neex bu dee bu ñorul bi gis nga feebar yi ñu ci wax tamit yi nga xamante ni da koy faj yooyu ñi nga xamante ne ñoo feebar moom mën nañu utiliser bu ñorul bi mais ñi nga xamante ni xëy na neexaay bi moo leen ci neex mën nañ koy jënd di ko lekk te du tee dina leen fajal comme yenn jàngoro yiñ ci limoon donc beneen yoon nag ñu ñëwaat kon ci xob yi ak yu demee noonu fay papaye incha allah jërëjëf merci